di leen siyaare bu baax a baax waaye ñu nekk fii ci 30 Serigne Cheikh Mbacke Madina waaye di ci waajal bis bu mag bi nga xamante si nii moom mooy bisub Serigne Mbacke Madina bi nga xamante si moom lañ dëgmal war a doon suba ci alxamis ji incha allah war a tombeek ñaar fukki fan ak juróom ci weeru bi nga xamante si ni moom mooy weeru korité waaye ñu nekk fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Madina fi nga xamante si ni fi la ñu amalee ziar général bi nga xamante si ni moom la ñuy amal ci kanamu Serigne Cheikh Mbacke Madina waaye ñu janook Serigne Mbacke Touré mi nga xamante si nii moo bokk ci liggéey bi xam naa bu ko defee sëñ Mbacke la ñuy bàyyi mu nuyoo bu ko defee wax ñu li am ci ziar bisimilah sëñ Mbacke asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Baye Dame maa ngi lay nuyu di la siyaara bu baax di la fay di wax nag dëgg la li nga wax dëgg la ku ne xam na ne màggalu Serigne Mbacke Madina suba la di ñaar fukki fan ak juróom ci weeru kore wi son borom dogal nag aada la ci siyaare bii ñuy def ci kanamu Serigne bi loolu moom la ñu nekk di waajal def nii ci buñ ne suba la màggal gi incha allah. jërëjëf Serigne Mbacke Touré macha allah mu mel ne dañuy waajal siyaar bi dañuy waajal màggal bi nga xamante si mooy màggalu Serigne Mbacke Madina waaye ñu ñëw fii ci kanamu Serigne Cheikh Mbacke Madina di fi waajal bis bu rëy bi nga xamante si ni moom mooy siyaar bi nga xamante moom la ñu amal nii waaye siyaar bi naka la dooree ak naka lay demee fi mu toll nii ci nga xamante si moom mooy biir kër gi. waaw kay jërëjëf comme ni ngeen ko xamee nag taalibe yi ñoo baaxoo di organiser wu mboolem ko aju ci kër Serigne Mbacke Madina ak kër goo ci mën a aju moo xam kër doom la wala sët la wala taalibe kër goo ci mën a aju rek ñu fas yéene saa bu waxtu wi tollee fii taalibe bi yëpp ñu maasee daje ci kanamu Serigne bi siyaare ko jébbal ko seenub liggéey loolu mooy ndaje mi loolu nag lu fi yàgg la mi ngi tàmbali depuis bañ tàmbalee màggal Serigne Mbacke Madina ba tey ñoo ngi def loolu bu ko defee nag bu ñu xëyee nag mbooloo mi ànd daje ca Daaru Xuddoos doomi Serigne Mbacke Madina yi itam kenn ku ne dem ca sa kër ak sa mbooloo taalibe yi maase màggal gi te màggal gi du dara lu dul ñaan rek ak fàttaliku Serigne Mbacke Madina waaye ndajam tey mii moom loolu mooy yilla ji mooy rek mbooloo mépp ku ajoo ci kër Serigne Mbacke Madina ak noo ci mën a ajoo tey ñëpp ñooy maase daje fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mbacke Madina mi nga xam ne mooy xalifa bi ñu siyaare Serigne bi ndokkeel ko ci bis bi ñaanal ko jébbal ko seenub liggéey bu ko defee nag bu ñu xëyee nag doo ko jublu ci bisu màggal gi incha allah loolu mooy màggal loolu mooy siyaare bi. macha allah si Mbacke am na solo bu baax a baax kon su ko defee ñi nga xamante si ni moom mooy soññ ñi nga xamante si ni ñoom ñooy waajal bis bi waaye ñi nga xamante si ni ñoom ñoo ñëw fii ci siyaar bi soññoo yooyu yëkkati jëmale ko ci mbokki taalibe yi su ko defee ñu mën a amaat beneen mbokki taalibe. waaw soññee bi de weesuwul dara lu dul ñu xam ne ci kanamu suñu sëriñ lañ ñëw te murit bu demee ci kanamu sëriñam ku ne xam na nam war a mel daa war a doon murit daa war a saadexe incha allahu rabbi loolu nag lu mat a bàyyi xel la teew nañ ci kanamu sëriñ bi ñu doon ay taalibe diir biñ fii teew bu ko defee sëriñ bi bu génnee kaddu yim ñuy jox ñu jàpp ko bu baax a baax ku ne xam na ne ay kaddoom guddut te li muy gàtt kat day am solo soo xam ne dañ ko mën a jëfandikoo ba bañ koy gisaat bu ko defee nag kaddu yooyu ñu maase teewlu ko ñun ñëpp teewlu gu wér te buñ fi jugee loolu ñu sëriñ bi wax ñu jëfandikoo ko fuñ mën a nekk ci àdduna ndax buñ fi jugee mbooloo mi dañuy tasaaroowaat kenn ku ne dem fa nga bàyyi ko woon boo fa demee nag kaddu yi la sëriñ bi jox ngir nga mën a jëfandikoo loolu da nga koy teewlu gu wér-wér goo xam ne da nga ko taataan ci sa ndabi xol boo demee mën koo yóbbaale mën koo jëfandikoo loolu rek la ñuy dénk bokki taalibe yi fi teew yëpp te buñ xëyee ci bisu màggal gi itam ñu dundal ko ci sunna teg ko ci lislaam màggal gi lépp doon lislaam ndax Serigne Mbacke Madina mi ñu fàttaliku léppam lislaam la léppam alxuraan la loolu rek la ñuy digal di ko soññi mbokki taalibe yi. jërëjëf Serigne Mbacke Madina Touré ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm moom moo ñu ñëwoon fii taxaw di ñu leeral ci li nga xamante si moom mooy kii bi xam naa incha allah dañuy amaat suñu beneen mbokkum taalibe bi nga xamante si moom jëm ci wàllum donga yi. boo gisee sa bopp ci écran bi dem na. boo gisee sa bopp ci télé bi rek
comme ni ngeen ko xamee ñoo ngi ca siyaare bi nga xam ne mbooroom kër sëñ Mbacke Madina ñu ngi dajee ci kanamu xalifa bi di Serigne Cheikh Mbacke Madina di ko siyaare ñoo ngi taxaw ak sunu jëwriñ sunu mbokkum taalibe di sëñ Mbay Saw sëñ Mbay Saw ñu ngi ci bis bi nga xam ne ci la ñuy siyaare Serigne bi te muy ubbi programme maglu sëñ Mbacke Madina ñu bëggoon laa jox kaddu gi rek ngir sa jàngat ak sa soññ ci mbokki taalibe yi ci bis bii nga xam ne teewe nañ ko di siyaare bi nga xam ne mooy ubbi magalu sëñ Mbacke Madina sëñ Mbay bisimilah. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim barke Serigne Mbacke Madina asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi sant yàlla di julli ci yonente bi di yëkkat sunu nekk sunu siyaar di ci jiital Cheikh Mouhamadoul Mountakha xalifa général di Mouride di ci teg Serigne Ahmadoul Mokhtar xalifa Cheikh Moussa al Karim di nuyu di siyaar Serigne Cheikh Mbacke Madina xalifa Serigne Mbacke Madina ak rakam yu baax yëpp di siyaare mboolem fédération bi nga xam ne ñoo tënku ci Islaahu Daarayni kër Serigne Mbacke Madina di jiital Serigne Cheikh Gaynde Mbacke ak soxna Maay Mbacke Xayra ak Serigne Ndiaga Sey di siyaare mboolem dongay tarbiya yi nga xam ne it ñoo lëkkaloo muy dongay kër Serigne Mbacke Madina ci ay gox yu fasanti ko ànd ñëw ci siyaar bi nga xam ne njabootu Serigne Mbacke Madina ñu ko fas def tey ci ci Daaru Xudoos 30 bi kër Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mbacke Madina muy andi nag cosaan ak waajtaayu màggalu Serigne Mbacke Madina di bis bi Serigne Mbacke Madina jógee 1985 tombé ak bisu samedi di ñaar fukki fan ak ñeent ci aw kori dugg ci guddi ñaar fukki fan ak juróom màggal gi ñu ko njëkk a màggal nag ñu ngi ko màggal 1986 parce que sëñ bi mi ngi nelaw le 12 juin wala le 14 diggante juin ak juillet léegi at mi dellu si na ba ca 86 ba tombeek ñaar fukki fan ya ak juróom ci weeru olof weeru kori ci lañ ko njëkk a màggal ci Touba Darou Khoudoss muy bis boo xam ne nag bis bu yaatu la mboolem kër doomi sëñ Mbacke Madina foo ci dem rek ña ngi ko fay màggal bu am solo tey nag ñu nekk fii ci 30 bi kër sëñ Cheikh Mbacke Madina fédération bi ànd ak dongo yi ci wàccaay wi muy wàccaay bu am solo ci sant yàlla bu baax a baax di ko waajee ci njàngam alxuraan njàngam xasida istighfar salatu ala nabi ngir ñaanale ko Serigne Mbacke Madina mu baax ma sëñ Mbacke Madina nag doonoon jàmbaar joo xam ne doomi Cheikh Mouhamadoul Moustapha la wax doonoon liggéey kot doonoon aji xett laa kon doonoon nit ku yaatu dënn doonoon nit koo xam ne nii nit la woon ko bari kersa xeebutan ndaw xeebutan mag doonoon Serigne boo xam ne Serigne bu xajowoon ñëpp la ndax dañu wax ne kat ab sang tant que xajoowu la mënu laa defar te nit boo mënta muñ ay jikkoom ak ay bang-bangam na la leer mëtoo ko sang loolu nag dalutoon sëñ Mbacke Madina ndax sëñ Mbacke Madina nit nu mas a mel rek boo ñëwee ci moom maanaam sëñ Mbacke yàlla defal na mu xaajoo na la doonoon ab muñkat doon ko xam ne xeebutan kenn lu gone ndaw ndawit boo masaan nekk ci kilifteefam daana la gis nga def naka sulu noonu mu wóola ba nga ñëw mu yedd la muy lu raar ci jamono yedd gone ñu baree bare gone dañu ci xam fàqabeer duma wala nga xàjj ko ay sëñ Mbacke da daan woo nga ñëw ngeen toog ñaaroo su jaree mu neexal la ngir ëllëg loolee ngay def te gënul ci yow nga bàyyi ko daan nag ku daan ñëw di fàttali dongo yi ñu ko joxoon képp ku mas a ñëw daana ñëw di faral di fàttali li taxan ñu andi la fi ak say waajur li ñu la bëggal ak moom sëñ Mbacke li mu la bëggal ak loolee ñu la bëggal mu la bëggal sëñ waajur bëggal la ko looy def ba jot ci loolee di wane daal sëñ Mbacke man sëriñ la woon bu matale sëriñ la woon bu baax ak doon liggéeyaa kon boo xamante ne nii bàyyi na fi ay daara yi tarbiya yu bari ak daara yi njàng bàyyi fi suuf su yaatu suuf mën a liggéeyee faggul njaboot gi lépp loo xam ne mën nañ cee dund mën cee sàmm seen ngor fakkul leen barke ndax bàyyi na leen fi mbooloo mu fasanti ko laata mu fi jóge mu sëñ Mbacke Madina bàyyi fi jàmbaaram ji nag sëñ Cheikh Mbacke Madina nga xam ne pousse bi mu jëw ko mu réer ñu koy ñaanal suñu borom yokk fanam loolu léegi wéram mook rakam yu baax yëpp ñu ngi leen di siyaar ci bis bi waaw kay jërëjëf sëñ Mbaye Sow mu mel ne comme niñ ko xamee bi fi sëriñ bi jógee bàyyi fi sëriñ Cheikh Mbacke Madina yokku na liggéey bi bu baax a baax ànd ko ak njaboot gi ku ne xam na ne yow bokk nga ci donga yi nga xam ne sur borom dogal na ne am nañ tawféex sëñ Mbacke Madina bàyyi leen fi buñ doon xool ci yar bi nga xam ne moom la fi sëñ Mbacke Madina bàyyi ak njaboot gi biñ ko donnoo yar bi nga xam ne moom lañ def ci mbokki taalibe yi loolu niroo gim niroo ak bennoo gim bennoo tamit feeñ ci mbokki taalibe yi buñ àndee di liggéey loolu ndax mën nga ñu cee defal commentaire ak yow mi nga xam ne fekkee nga njëlbéen nga noo ko gisee. waaw xam nga sëñ Mbacke Madina dafa doon koo xam ne yàlla da koo nangul dafa barkeel dafa doon nit ku barkeel ndax maanaam bu dee ci wàllu njabootam ci wàllu ñit looy doom dafa naan ñaan naan sama njaboot googu nag bu jàpp ne doom yi rek a taxal muy wax sama njaboot maa ngi ñaan yàlla ñu nosuñu péricrous
da ko daan ñaan suñu borom njaboot ko booloo juboo nekk benn da ci daan liggéey it ndax ñu bari wax nañ ne siyaar bi nga mujjee siyaar fii ci Daaru Xudoos aw baraxlu ci fii ci bayti dafa rabbali ñaari loxoom ne njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha nii laa bëgg ñu def loolee nag yàlla fay ko ci njabootu boppam gi ndax Serigne Cheikh Mbacké Madina ba ci ay rakam doo ci dégg bang toppante nañ joxante cër ba ci ñii tuddoo ci moom ay sët loola it ma wàllu si ci taalibe yi rek taalibe yi it dañoo boole seen bopp bëggante nga xam nañ ne li ñu bokk mënuñu koo séddoo muy sëñ Mbacké Madina te dañoo bokk xawe boo xamante ni nii li coow bari rek heure buñu dajee ci moom rek dañuy nekkaat benn ñëpp it jël sëñ Mbacké def ko mën nekk seen référence sëñ Mbacké Madina doonoon royuwaay boo xam ne képp ku ko roy da nga nangu kilifteef tey da nga tënku ci kilifteef ndax moom lim fi nekk lépp ci kilifteef la tënku bi mu noppee gis Cheikh Moussa sëñ Fallou la topp def ko muy ab sëriñam jël sëñ Cheikh Gaïndé Fatma def ko mu nekk kilifaam amul noppee gis sëñ Cheikh sëñ Fallou néewatu fi mu jokk ci ñëpp laat nekk ak moom ak 4 ba 78 bi mu njëkkee doon xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha fukki daar ak ñaar ñoo ne woon Daaru Xudoos Kaayal at mooma lam fa bay ci gerte lépp sëñ Abdou Lahad la ko jox addiya daana baaxoon at mu jot daana jox sëñ Abdou Lahad lu toll ci fukki fas ak ñaar fas yi gën a baax yoo xam ne daar yi la ko daan ñu tànne jox ko addiya loolee nag jëf yooyu mu doon def ak noonu mu meloon ku ko ci roy rek doo ko réccu Mbacké Madina daal moo fi bàyyi lii lépp ndax moo yor njaboot gi ci bennoo moo leen yar ci ànd moo leen yar ci booloo moo leen yar ci joxante cër moo leen yar ci tap moo leen yar ci dimbalante moo leen yar ci yërëmante moo leen yar ci kenn ku ne boo gisee ci sa bopp nga def ko ni sa morom loolu daal lañ mën a jàng ci sëñ Mbacké Madina ginnaawam bi mu fi jógee léegi sëñ Cheikh it yàlla def mu téye kër gi doon ku yaatu dënn yor ji ko Cheikh Mouhamadul Moustapha mu joboote ñëpp jël ay rakam ñu gënal ko ay doomam nga xam ne sëñ Cheikh moom xàmmewul taalibe kër gi ku dul taalibe moom kuy ñëw ci moom rek la xam kuy ñëw ci moom tujjub kooku rek la sëñ Cheikh Mbacké Madina xam kooku rek la xam moom loolu daal mooy liñ ci mën a jàng waaw kay jërëjëf kon sëñ Mbaye Sow jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci leeral yooyu nga xam ne defal nga ko mbokki taalibe yi jërëjëf sëñ Mbaye jërëjëf warkàlla datil ajra warjul fashahat sakaran salli wa sallim sarmada ya man kafa bikamada halal bahi ahmada wali لجميلا نشير وبعدين تغير يا معين كبير بجاه ولم يا من لا يا أني على المشيل صلي بكلكم ما جميل وسلم يا على الموتى والموتى ساكل شافي حبيبي الفان صلي على الباقي أمام خجل وحلاك وجل وهندا يا ربنا يا ربنا يا خلانا ni ñoo bàyyi ko ci kër Sëñ Ibrahima Sadou di ñaanal bu baax ki ko fi nekkal muy Serigne Cheikh Waalo ñi ñaan suñu borom mu yàggal ko fi loolu te ànd ak wér kenn ku ne xam naa taxawaayam ci Daaru Xudoos waaye bis bi saa yu ñëwee itam dañuy nemmeeku ne ak njabootam dañuy ànd ak la waa Islaahu Daara li nga xam ne mooy liggéey bi mooy liggéey bu ziar bi nga xamante ne moom lañu amoon fii nga xam ne ci kanam Sëñ Cheikh Mamadou Bali ñu jàkkaarloo ak Sëñ Ibrahima Dieng mu bàyyi ko ci daayira Soppe Xaadim bu kër Sëñ Ibrahima Sadou Sëñ Ibrahima Ndaw
أحسن بالخير والمفاسد الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفاسد الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفاسد والصلوات على التعامي وآله وصحبه الخدام عسى وإن اليوم سوء ردائي وسوء محبة لهؤلاء عسى وإن اليوم سوء رضائي وسوء محبة لهؤلاء لساك قلت طالبا من الكريم جزاؤهم بجائز الجاه العظيم يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا إبنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا إبنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا إبنا صل على خير الورى محمد وآله مع سعاب العبد صل على خير الورى محمد وآله مع سعاب العبد واغفر ذنوبي وذنوب المسلمين والمسلمات يا غفور يا معين وقد خوائج الذين داموا في خدمتي وابلغوا ما راموا وقد عوائج الذين داموا في خدمتي وابلغوا ما راموا وقد عوائج الذين داموا في خدمتي وابلغوا ما راموا وارزقهم الإيمان والإسلام والفتى والإحسان والاستسلام وجازي من بالغفران وبالكرامات وبالرضوان وجزهم إلى الهدى والخير واصرفهم عن الردى والضير واغفر لهم كل لخن وذنبي واغفر لهم كل لخن وذنبي وهب لهم سعادة تدوم يا بر يا مجيب يا كريم وجاز من بالغفران وبالكرامات وبالرضوان وجذبهم إلى الهدى والخير واصرفهم عن الردى والضير واغفر لهم كل لقا وسلب وحبلهم مع سلع القلب وكل محين وملاء أموري الدين والدنيا مدى الدهور ولا تؤاخذهم بما قد أجرموا في السر والجهر فأنت الأكرم وافتح عليهم في العلوم فتحا يزيل أنهم دنسا وخبا وقبلهم سعادة تدوم يا بر يا مجيب يا كريم وقبلهم سعادة تدوم يا بر يا مجيب يا كريم وقبلهم سعادة تدوم يا بر يا مجيب يا كريم وقبلهم سعادة تدوم يا بر يا مجيب يا كريم وقبلهم سعادة تدوم
يا بر يا مجيب يا كريم وهب لهم سعادة تدوم يا بر يا مجيب يا كريم واضرب قلوبهم إلى الطاعة بالعلم والعمل في الأوقات بجاي أفضل الورى محمد واقي سهر رمضان الأمجد بجاي أفضل الورى محمد واقي سهر رمضان الأمجد واقي آله وصحبه جميعا واقي كل شيء عبادة متيح وسليا عليه ثم سلما وآله وصحبه وكرما ما دامت الخدمة سلما إلى سعادة ولنجاة وولا آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم وإني سميتها وجه النبي المنتقى المجمل أحسن من كل منير المجمل وجه النبي المنتقى المجمل أحسن من كل منير مكمل وجه النبي المنتقى المجمل أحسن من كل منير مكمل أحمدنا المختار نور الناس مولده مسعسع القناس نفى لخير مطول أنينا وخاد للقرآن والفنون نبينا أحمد خادني إلى ربي وربي له ما لله يسر خطي رسول الله عليه تسليمات مرسل يسر خطي رسول الله عليه تسليمات مرسل يسر خطي رسول الله عليه تسليمات مرسل يسر خطي رسول الله عليه تسليمات مرسلا سعادتي بلمياء ثبتت كما بساتيني بي قد نبتت ملكت خير الخلق خدمة سفات صدور قوم مؤمنين قد سفات ملكني دنيا وأخرى السمد ما عنده لقدار محمد ملكني دنيا وأخرى السمد ما عنده لقدار محمد ملكني دنيا وأخرى السمد ما عنده لقداره محمد ملكني دنيا وأخرى السمد ما عنده لقداره محمد ملكني دنيا وأخرى السمد ما عنده لقدار محمد ملكني دنيا وأخرى السمد ما عنده لقداره محمد يسر جند الله خطي أبدا وأبدا يسوء من لم يحبدا تسليم من قبل لأخرادي على الذي تسره أخرادي هدمت باطلا بقتل خط خبل وفر إبليس وحنزري كبل أمداه أحسن الورى المجمل لي خلدت أسنا من المكمل أروم ردا من كل الدهر يكلأ لأصحاب من قلبي عواء ويملأ إلى يرد عن صحب النبي خايدا لهم سرورا متى ينتخ بمدحي متريو عيبتي الدارين شعب نفى بهم إلهي لخير كل من ليس يبرو أبى الله إلى كونه سيدا بهم وقد وقل الكفار والكل جسؤوا وذود على الأعداء مسابه في الدجى وكل سجاه رفس الكفر يسوء وذود متى يقصد لهم سوء تجرؤ
يبكي جبال يبكي ويمهد تجروا أيا خادم المختار أيا خادم المختار لا تنسى صعبه فمن ينسخهم فالمته مت المخطئ أيا خادم المختار لا تنسى صحبه فمن ينسخهم فالمت مت مقطع أبو بكر الصديق ذو الصدق والوفاء رفيق نبي مصطفى القارن بو أبو حسن الفاروق ثروة نادر بيتس دين المصطفى إشي سحسه أفي الصعب من داب نحفا نسى الحياة له النور ثم النور نعم المبوئ أبو سبتي المختار وهو ابن عمه علي على فاختير نعم المجرو أصحب رسول الله إني خديمه محبا لكم في الله والله يقلو أصحب رسول الله إني خديمه محبا لكم في الله والله يقلو ملكت بربي مخجل الموج واليمين بمدح الذي أنسى أسى الفلك كالقم مرامي وحاجاتي لربي توجهت بحمد وشكر وهو لي كان بالسكم مرادي كوني عبد ربي خديم من أخاتبه بالسكر والحب زازمي مساياك يا كلي لدى الكل خجلت ولكنها جلت عن السير والنسم مقامات خير الخلق عن خير ربه مخيبة فلتقرأ سورة النجم محمد المختار لا خلق مثله عليه سلام من له الأمر كالعكم محمد المعروف معين ومانه وبالحس مخصوص مسون عن الوسم مجيب مجاب مرتدى محلق النداء مبيه ومبوس إلى الحرب والوجم مديء جلاهنا دجانا مخلل مريء ومقسوم من الناس والوام مدينة حلم مرتجا منة لنا جريء وملج من سنوب ومن سلم مع الله وأني بنبي كل فاسد وسرت به أبدا خديما بلا قم من الله رب العرش أبقي صلاته بتسليمي للمصطفى المخجل اليم حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون سخط عند سرسارا له سنائي وردواني بلا ثقة مسخادني من بني ديمان أنصارا لله كل لدى آبار مكرمة من تحلنا وفيها جم منزارا إن الذين إلى سرسارا قد قصدوا سيارتي فارقت دارين أوزارا آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أدي خادم الرسول أدي سيدنا مدينة أدي شيخ محمد المصطفى بسم الله الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñi ngi fi daayira kër Serigne Ibra Absatou ak Baye Sawru Mbay ak Omar Loum ñi ngi fi voilà daayira islaahu daaray nii Touba Sonatel ñoom it teew nañ fi Serigne Bara Seck ak Soxna Daara Fall kon Serigne Ahmadou Ndiaye bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بركة شيخ الخديم بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Ousmane Mbacké Gaynde Fatma
ak turu mboolem diwaanul muridina di andi ab nuyoo akub ziar jëme ko ci kilifa ak jataay bi muy Serigne Cheikh Mbacke Madina nu koy ziare bu baax ziar bu méngoo ak wàccuwaayam di ñaan it suñ borom tabaraka wa taala mu war nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam ba li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm yàlla bu ci dara suut yàlla na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ña doon mébét bi barakatu Cheikhil Khadim di sant yàlla bu baax a baax itam ci sun borom mi nu ko séddee muy sunu kilifa di jëwriñu kër gi nu bokk di Daarul Xuddoos di ñaan sun borom mu dëgëral taxawaayam te guddal aw fanam te wéral aw cëram te yaatal wërsëgam bu baax ndax gis nañ yiir gi mu yiir kër gi ak it nekk gi mu nekk fi mu war a nekk ak niru gi mu niru li mu doon daa mag ñu toog ci kanamu Cheikh Mouhamadul Fadel sëñ Fallu di leen laaj mbind lu koy tax a rafet kenn ku ne wax ca sa xalaat sëñ Fallu ni leen mbind li koy tax a rafet mooy araf wa day nekk fa mu war a ne ba pare niru li mu doon mooy tax mbind rafet ba ko Cheikh Souhaïbou Mbacké déggee daa yéemu ca wax ji waaye daa wax ni loolu day baax na ci mbind waaye ci nit la gën loolu suñ borom wërsëgal na ko ci suñu jëmm ndax kenn du la séen ci lu yàlla tere te la jëloo kenn ci alalam te derub gorit du yàqoo fi sa kanam loolu nag boo ko amee ci sa kilifa dangay sant yàlla bu baax a baax di ñaan suñ borom mi nga xamante ni dara tawu ko ziar bii nga xamante ni moom lañ teew ci sa kanam nun ñi ñëw ak ñi amoon yéene ñëw te dikkunu ak bu nu génnee ku yàlla dogal nu daje ak moom ñu amee ci pajuk aajo saahiran wa baatina wa ma dalika ala llahi bi aziz sun borom mën na lu ëpp loolu te xaj na ci nguur gi te am nañ yaakaar ni boo ñaanee sun borom dana nangu ndax yàlla kat mi ngi xool mi ngi gis waaye xoolut ñëpp mi ngi gis waaye xoolut ñëpp mi ngi dégg itam waaye dégluwul ñëpp noo ngi am yaakaar nag ni sun borom mi ngi lay déglu ci ñun te yërmaane rek nga nu ëmbal Cheikh Mouhamadul Moustapha daan wax ni su ma nekkee ci biir ngeen nekk ci bitti bu ngeen xamoon la ma nekkee ci biir fa ngeen toog ci bitti ngeen di toog naan yàlla bu mu génn ndax ci seen biir rek laa nekk loolu moo tax ñuy sant yàlla bu baax a baax ci bun la gisee ak bun la gisut xam na ni sa dara génnunu te Sëñ Mor Jaara daa mos a bind Sëñ Tuubaa ab leetar di ko jàmbat gëj a gise gi ba ko Sëñ Tuubaa di tontu dañu ko maag yow buñ bokkoon nekk ci benn néeg te kenn ku nekk ca la ko war sunu gise du yomb waxantuma la nag ñu nekk ci suuf yu wuute loolu moo tax ñu nangul la weetaay wi ak toogaay wi lépp xam nañu ci suñ biir rek la nekk ci lu koy yéwénal àdduna ak àllaaxira kon noo ngi lay sant bu baax a baax di sant nag mboolem njaboot gi ci taxawaay yi nga xamante ni taxaw nañ ko ak yoon wi ngeen leen xàllal te nangu caa jaar tax na sunu sag la sunu sutura la sunu fierté la te noo ngi ñaan mu jëm kanam muy ku jiitu ña ca war a topp ca loolu dal gi mu indi ci kër gi ak bennoo gi te loolu rekk la borom kër gi bëggoon ndax dafa ndax ni bennoo leen ñëw ma defar leen defar mbooloo ak defar kenn yem tey nun ñëpp a ngi ni Daaru Xudoos a ngi nii rek loolu ak sant yàlla la bu baax a baax te nasin wi ngeen topp muy la mag ña ni soroon tegoon ci seen tànk loola rek ngeen àggale ba mu agsi fii mu agsi tey te loolu la xakim ba doon dénk doom ja xakim ba muy dem daa dénk doom ñetti doom la fi bàyyi ñeenti jaam mu ni leen na ko ne am ñaari jaam te moom ñeenti jaam dong la fi bàyyi ñetti doom bi mu faatoo ñu jaaxle ndax lim leen wax nuñ koy séddalee ka gën a néewi at ca njaboot ga ni leen mën naa koo séddale ñu ni nuñ koy séddalee mu jël ñaari jaam jox mag ji topp ci moom ñaari jaam jël buum yeew ci baatam yeew ci buutu magam jébbal seen mag noonu rek laa gis njaboot gi ànd ni wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Ahmadou Ndiaye ñu jox kàddu sëriñ Mbacke Madina moom sëriñ Dame Atta
ñu wéel li nga xam ne mooy liggéey bi sëñ Mbàkke Madina bismillah. daayira Ceyeen Jolof teew nañ fii ci njiitul sëriñ Mbàkke sëriñ Moustapha Njaay ak ñaana Jeng. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman watuf bina wa xawina wa kun lana wa ablana waslan xitama rabbana wa salliyan ala nabi wa sallimi wa addi bi ajati kulli muslimi. mbokk yi noo ngi nuyu ñëpp gannaaw bu ñu jégguloo suñ borom, noo ngi baalu àq ñëpp gannaaw bu ñu jëlee cant mu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam. noo ngi yeesalati kóllëre gi suñu digganteeg ñëpp gannaaw bu ñu yeesalee suñu taalibe suñu digg ak sëriñ Touba. sëriñ bi noo ngi sant yàlla bu baax te di ko toroxluwaat ndax daaw dañoo bi ñuy mujj fii dañ koo ñaanoon ne ko yàlla na la may ak wér te yàlla na nga ko tal te yàlla na nga ko fekke te yàlla may nanu ko kon noo ngi sukkaat ci suufam lu raw nan ko sukkee woon di ko ñaanaat mu defalaat la ko te defal na ko. sëriñ bi dafa am ñaari kilifa yoo xam ne nii bi ñu jotee dem ca Cheikh Abdul Xaadir mu di leen àtte daf ne ko ndaw ki yow de li la war mooy kii comme yàlla da koo bind muy sa kilifa ba faw te lu ma ne xew moo lay féete kaw danga war foo toll di koy def di ko yëkkati te di ko ñaanal muy jëm kaw ndax lu gën a jëm kaw yow nga gën a siggi. kon ñun ñi suñ borom bind ñu ne ci seen suuf fu ñu toll noo ngi leen di ñaanal ngeen gën a siggi ndax nu gën a siggi. li ñu boole ak yéen nag ñaar rekk la mooy in kuntum tuhibbuuna Allaaha fattabi'uuni yuhbibkumullaahu. bu ngeen bëggee suñ borom bëgg leen na ngeen topp yonent bi kon suñ borom dana leen bëgg te gisuñu yonent bi Sëriñ Tubaa ko fi nekkal Sëriñ Tubaa mi ko fi nekkal tamit yéen lañu gis kon ñun lu mën a xew yéen la ñuy topp. waaye alhamdulillahi bi nga xam ne nii wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma dox na suñu diggante ak yéen te nu am yaakaar ci ne Sëriñ Tubaa dafa waxoon ne bépp ànd boo xam ne ni yàlla rek a tax ak mujjam mooy alhamdulillahi bépp ànd boo xam ne ak mujj ak yàlla taxut ak mujjam mooy a'uuzu billahi. te ñun ñi ànd ak yéen yàlla ak yéen tamit Sëriñ Tubaa rek a tax. Sëriñ Tubaa moomu tamit nu topp daf noo wan nu nit di bëgg kilifaam ak nu nit di toppe kilifaam ndax bi muy wax di taalif xasida ak sindiidi bi mu tàmbalee bismillaahi rahmaani rahiimi wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim suñ boroom daf ne ko koo ci teg ma may la daraja du toll ni li mu am mu tudd yonent yépp tudd gaa yu baax yépp tudd ñi mu yaakaar ñépp waaye ba mu noppee tegu ca boppam waaye kam ca teg mooy kam gën a bëgg muy sallallahu alayhi wa sallam ndax daf caa teg rek ne baliq salaati wa taslimi alayhi lahu wal ali wa sahbi wal aswaaji yàlla kon wane ne na moom ki mu bëgg lu mu mën a am ci àdduna moom lay ñaanal mu siggi moom lay ñaanal mu am xéewal kon ñun foofu rek la ñuy nekk ci yéen. mu am nag loo xam ne nii yéene nañ ko te mënuñu ko te moom mu ñaanaloon nanu ko muy tawil la naa xumar naa mu ñaanal ñu ñëpp gudd fan kon noo ngi ñaan yéen ñii seeni kilifa yàlla na ngeen ci njëkk. waaye Sëriñ Tubaa dafa xam ne gudd fan gu àndut ak wér du am njariñ mu baax ne kon sax la naa ba danal mu teg ci ak wér gi yaram ba ca topp nag ñun sañuñ leen koo ñaanal ndax yéen suñuy kilifa mooy rus la ji ñun ñii di seeni taalibe ñun ñoo jubut kon yéen li ñuy sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu jub. waaye la ca des nag mooy wa tawfiqa yàllaahu ja ñun ñëpp mën nañ ko bokk ñun ñëpp yàlla nañ ko bokk. waaye yow nag Mbàkke ba Sëñ Tubaa waxee ne yàllaahu yaa muqallibal xuloobi xallib xuloobana anil huyoobi lam ca teg Mbàkke ñun jullit ñëpp léeg-léeg nu du ko wax waaye suñ doxee tuuti ñu gis ne li ñuy wax du dëgg ci noonu. waaye yow day Mbàkke ku xool da nga xam ne yow loolu rek ngay doxe mooy wa axrina bi hubbi kulli muslimi maa ngi lay ñaan nga xiir ma ci ma bëgg jullit ñëpp. yow de Mbàkke bëgg nga ñëpp wane nga ko ci lépp doxee nga ko ba faw yaa ngi jàppale ñëpp te kenn mës a dégg nga waxal nit lu ñaaw
te kenn du toog ci ba jógee fa te yokkuwut ci diineem wala ci xelam. kon nun dee wenn naq rek lu ne am mooy suñ sañoon fuñ toog di teg di nekk sa wet di nga dinu dundal suñu yuroo di dund ndax yow jege la mooy dund. waaye nag Mbàkke dañuy bëgg di leen sakkanal ndax nag mag ñaa ngi dem te kilifa yaa ngi dem te suñ sañoon yéen ñi fi des ñu sakkanal leen ba ngeen gën fee yàgg ak noonu ndax bëgg nañ ko lool te mënut a ñàkk ci noonu. dañ maa wax ne keroog bi Serigne Mouhamadul Moustapha Mbàkke wàcceeb liggéey ba Serigne Mbàkke Madina ñëwee ca dëj ba jàpp jotee mu yónnee satala gi ne dafa bëgg a jàpp ñu indil ko satala ak sëñ Modou Moustapha dafa ne kooko delloo ko ndax lii bis ni ko tey kenn moomu ko te miiraasa guñ ko te su ma ko jëlee jël alali jàmbur loolu ak maanduti mun te weesu loolu te Mbàkke loolee rek la ñu xam ci yow loolee la ñu xam ci yow li ñu xam ci yow yëpp na suñ ko waxoon ñu dañ laa catu kon Mbàkke suñuy kaddu bu guddeeg bu gàttee lépp mooy daal fuñ toll ci yow noo ngi lay gën a jox suñ bopp te gën a ñaanal di la wax ne daal bu doon lu baax ñoo koy séddale dañ leen di jox yéen ñi seeni kilifa ngeen jël ba doyoon ñu jël la ca des kon bëgguñ kàddu yu gudd mu gàtt daal na ngeen xam ne ñoo ngi jéggulu te suñu waajur yi yaakaar yu ñu amoon ba lu ñu Sëriñ Mbàkke Madina fuñ toll rek na nga cee jéem bu matee noo nga cee jéem bu matut ñoo nga cee jéem lu mu gàtt gàtt jàng nañu fanweeri kaamil ak ñett te ak seeguñ ci jàng gi noo ngi ñaan wenn araf rek bu ko suñu borom nangu woon yàlla na ko def ay xéewal te sotti ko ci ñëpp tàmbalee ko ci yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. jërëjëf sëriñ Mbàkke Madina moom sëñ Dame Atta ñu ngi lay jaajëfal baax a baax. daayira Touba Pire teew nañ ci jataay bi te sëriñ Ale Sarr jiite leen Ali Sarr Xaali Sarr daayira Islaahu Daarayni Touba marché Ocass sëriñ Lamine Ndiaye teew na ci jataay bi. ñu jox kàddu gi Alaaji Siini Sarr bàyyi xéewal mu wax ci kàddu daare alxuraan yi nga xam ne fédération Islaahu Daarayni taxawu nañ ko tuddee ko sëriñ Mbàkke Madina te sëriñ Seex miy joxoon ñu pàkk bi ñu tabax ko ba dongo yi nekk ca di jàng moom mi nga xam ne moom lañ jiite ci liggéey boobu ñu jox ko kàddu ci noonu it sëriñ Mbàkke Madina moom sëñ Modou Rokhaya teew na ci jotaay bi kon Alaaji Siini Sarr mu continuer ba ci kanam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu waltukam min aqdi wa ilmi wa saayi warfai yowma kullaha ya muayni zidni ya fatahu kulla yawmin saadatun wa bi bashir qawmi barke Sëriñ Mbàkke Madina. Sëriñ ba Mbàkke ñu ngi lay ziar di ziare sarak yu baax yépp di siyaare njabootu borom Tuubaa gi yépp. nun de danoo amul ku dul sëriñ bi di sàkku bëgg-bëggam di sàkku ngërëmam ci sunu yaakaar ñu yaakaar ne ngërëmul Sëriñ Mbàkke Madina wala bëgg-bëggu Sëriñ Mbàkke Madina ku ko sàkku ci alxuraan di nga ko am. loolu moo tax fédération Islaahu Daarayni ñëw ci yow mii wax ak yow waaye tamit biñ waxee ak yow nga dimbale nu jox ñu bërëb bi nu def daara lu toll ci 2 at ci ginnaaw yàlla nattoonu waaye mooy tawfeex si ñun ñu jiital nu ja yàlla dimbale nu tamit ci sag mbaax ak sag jàppale ak zaahir ak baatin bañ tabax daara joojee def fa mbaar mu mag def fa bâtiment bu mag ñaari dañ ko xoolee war naa mat 40 millions wala li ko manqué bariwul waaye Mbàkke lépp rek ngir sàkku ngërëmul sëriñ bi ak bëgg-bëggam ñu bëgg faa defar jàkka waaye tamit bëgg faa def këru dëkkuwaay ngir sëñ daara yi kon nag loolu la ñuy woo sunuy mbokki taalibe yii nu ko bokkal di leen xamal ne nii lu bon bon juróom fukki dongo wala boog la manqué bariwut ña nga fa yelwaaniwuñu demuñu fenn am na maslaa bu ci am nag suñ diggante ak taalibe yi waaye ni ngeen ko xamee daara du lu yomb kon ñi ngi tàllal ñépp loxo di wax ne nañ leen liggéeyal Sëriñ Mbàkke Madina ci alquran waaye nañ leen sàkk bëggu Sëriñ Mbàkke Madina ci alquran waaye tamit nañ leen sàkk ngërëmal Sëriñ Mbàkke Madina ci alquran yàlla nañ ci tese ngërëmam wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
jërëjëf Alaaji Sini Sarr kon noonu ma ko waxee rek ci daara jooju képp koo xam ne bëgg nga cee liggéeyal Serigne Mbacké Madina nga fexe jokkoo ak moom ci jotaay bala mu fay jóge ci kaddu yi ba tey it carte yi nga xam ne defaroon nañ ko mu jëm ci daara ji mi ngi nii mu yore ngir lépp loo xamante ni bii jëm na ca daara ja rek ku ci bëgg a barkeelu carte yaa ngi nii ci moom bu ko defee na ci mbokk taalibe yépp jàpp ndax liggéeyal Serigne Mbacké Madina ci alxuraan loola moom tawfeex lay doon ci nun ñu jox Serigne Cheikh Lo daayira kàddu wi su ko defee mu waxal mbooloo mi Serigne Cheikh Abdou Mbacké ibnu Serigne Amni Mbacké Daaru Salaam teew na fi Serigne Ahmadou Sougou teew na fi auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahimi alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asraf almursalin seydina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi sabi ridwani wa tamkin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli barkeb sëriñ Mbacké Madina suñ sëriñ asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ Cheikh Mbacké Madina njabootuk Cheikh Mouhamadou Moustapha góor ak jigéen mag ak ndaw ni ko mbokk mi doon lime muy sëñ Malick Badiane noonu yi mi ko waxee ñoom ñépp ñoo bokk sukk fii ci sa kanam ñëw fekk sinu ci ni nu ko baaxoo ci bépp buntu kër ci njabootu Cheikh Moustapha boo xam ne taxawal nga bis bu mel nii ñoom ñëpp ñu ànd nekk benn gën a firndeel la Cheikh Moustapha waxoon kon ñëw nañ firndeel la Cheikh Moustapha waxoon ñu ñëw fekk sinu ci li nga xam ne it sunu sëriñ ba sëriñ Mbacké Madina moo nu ko digaloon ca njëlbeen yow mii la jiitaloon jox la ci ndigal nga ànd ak lenn ci mag taxawal daayira yu bari ba ni sunu boroom ñëwee ko dogalam nu nekk ca booba ba fi ñu toll di nab nabi di sàkku ngërëmam yàlla yi dina ci defal sutura kon noo ngi yëkkati sunuy kàddu ci tuuru jëwriñ yi mi sëriñ Cheikh Gaynde Mbacké mii toog nga xam ne mooy jëwriñi fédération nationale daayira sëriñ Mbacké Madina ci réew mi ak bitim réew yépp ak soxna maam Ami Mbacké mi nga xam ne mooy jëwriñi soxna yi dellu di jëwriñi section Touba bii nga xam ne nun ñiy wax ndawam lanu waaye moom mooy jëwriñi mbooloo mi ak sëriñ Ndiaga Seye mi nga xam ne mooy jiite fédération nationale yoreel liggéey bi ci seen tur la ñuy yëkkati kàddu yi nag weesuwut sëriñ bi kàddu yi beesalaat sunu pas-pas beesalaat sunu jaayante beesalaat sunu cofeel beesalaat sunu njëbbal ci sunu diggante ak sëriñ Mbacké Madina ci sa jëmm ju tedd ji ndax amuñu lu sëriñ Mbacké Madina sëriñ bi ni ko mbokk mi doon waxee léegi de sant yàlla war na bu baax sëriñ bi sa bokk yi ñu la sopp lañ te lu ne mën nañ ci seere bis bii bi nga xamee ne ñu ngi koy waajal ba ñëw ci yow ndax ba lañ ci daan séq jéewo dañuy ñëw ci yow ba nga jox nu ndigal bi nga na joxee ndigal it li nga nu njëkk a wax mooy ba lañ ci yëkkati benn yëngutu nañu dem ba ci ki nga xam ne mooy kilifa kër gi muy sëriñ Ahmadul Muxtaar noonee la ñu def dem ca moom bañ ca daataa séq benn jéego mu seede ci yow loo xam ne ñëpp war nañ ko dégg sëriñ bi sëriñ Ahmadul Muxtaar la bëgg billaahi cofeel yu kawe la wax ci nu keroog
yoo xam ne ñii ma àndal kenn ku nekk mën na koo seere te noonee mu mel nit ni la say rakk mel rakk yeet noonu rekk la ñu mel sëriñ Ibrahima Mbakke ñamar sëriñ Cheikh Aliou sëriñ Abdourahman ba ci sa doom sëriñ Moustapha Mohamed keroog dimanche lan fa dem moom it ñëpp rek dafay mel ne la sëñ Axma wax dafa mel ne kenn ku ne dala koo yëgal te yëgoowu te loolu ci sa jëmm ju tedd ji rek la kon nag alhamdulilahi rabbil alamin bi nu yàlla booleeg yow ñu ñaan nag ni ko sëriñ Mbakke moom sëñ Dame Atta waxee léegi lii siyaare bii bu nu ko sunu borom nangulee nanu ci defal yàlla sunu borom defal la dunduk la góor gu baax ñaanaloon benn kilifa ne la yàlla na la sunu borom defal téeméeri at yu tofal ànd ak bëreet dem tofal nag mën naa dem ba weesu watub téeméer ñépp la ko yéene Mbakke ñépp la bëgg wallaahi léeg-léeg dañuy toog foo xam ne duñu xam ne sax ñun fii la ñu féete waaye dañuy dégg loo xam ne suñu xol dafa cay sedd te loolu lépp lu ñuy wax lu ne dañ koy gis ci yow waxuñu ngir lu neexal jataay bi li ñuy wax dañ koo gis ndax weesu noonu fu ñuy waxee loo xam ne dañ cay bëgg lu neex nit ñi yàlla na nga fi yàgg te wér noo ngi lay seeree li ne lii li ma ciy firndeel ci ne ñi ñëpp la bëgg mooy ñi yàlla jox cër ci dëkk bi ñu yor ngànk dëkk bi sëriñ bi dénk leen dëkk bi muy maire bi maanaam taxaw nañ ci bis bi loo xam ne ñun suñu jëmi bopp la ñu foogoon ne mënisu ko passé dem nañ ba romb ko ñaar càmm defal na ci loo xam ne sax yéem nañu ne lii nu ko nit di defale nit am na ci koo xam ne ki yàlla dénk mbirum mbala mi te mu nekk njaareem muy Moustapha Gaye di doomi sëriñ Baye Modou Gaye wataraay ba mu ko déggee képp keroog bi ñuy bale dëkk bale ay wata la yebal def ci la ca war a lépp te ba mu ko nee na def gi lépp moom dafa bëgg nee na dalaa bëgg te ni mu la bëggee nee na ña mu bokkal nekk ca ca service ba it noonu rek lañ mën ci yow kon dafay mel ne sëñ bi daal ñëpp la bëgg Mbakke yàlla na nga fi yàgg te wér soxna ma ami Mbakke mi ngi lay seereel ci mbooloo mii ndax ni ma la ko waxee léegi mooy jëwriñu Tuubaa man ndawam laa yor kàddoom mi ngi lay seereel ci mbooloo mi ne mbooloo mi di taalibe Sëriñ Mbakke mën na yu dëgg yu wér yoo xam ne lépp lu ñu xam lu jóge ci yow dootuñ ci am sago ba keroog loola di sotti kon Mbakke yàlla na nga fi yàgg te wér nii ñu fi bokkee teew bu déwénee nañu bokk a fekkal la fii sunu borom dolli wér gi ci barkeb sunu sëriñ Mbakke Madina wasalaamualeykum wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ Cheikh Lo daayira islaahu daarayni umul xuraa sëriñ Sidi Mbay ak sëriñ Abdou Ndiaye ak soxna Faati Ndaw teew nañ ci jotaay bi ci noonu it turandoo sëñ Mbakke Madina yi ñu ngi soññee bu baax ci buntu kër gi la ñu nekk waaye suba danañ xëy ca kër ga ngir taxawu ñi nga xam ne ñooy daara yi ak dongo yi nga xam ne ñooy jàng alxuraan kon ku fi teew te tudd sëñ Mbakke Madina suba ñu ngi la koy bàyyiloo xel daayira sëti sëñ Mbakke Madina yi bu ñu jógee fii ci siyaare bi ñu ngi soññee ci bis bi nga xam ne danañ ko amal bu ñëwee suba la màggal sëñ Mbakke Madina te bu ñu julee gee ba noppi la ñuy dajee ci kër ga fas yéene fa waxtaanee ak bokk bu ñu àndee lay njariñam waaye ak seenu tàqalikoo lan mooy indi lor yi te mbokk mi koy waxtaanee di boroom xam-xam di sëriñ Mbakke Abdourahman ñu bëgg nag képp koo xam ne yàlla dogal na teew na fii mu fexe bu ñu julee gee rek mu ñëw ca kër ga ànd kook daayira sëti sëriñ Mbakke Madina yi. asalaamualeykum wa rahmatullah bokki julli yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh Mbakke Madina mi jàkkaarloog yéen muy sant di gërëm ci jataay bi
ni mu taaroo te lépp sëriñ bi rekk tax cant googu nag ñu ngi ciy jiital ki fi nekkal Cheikh Mouhamadoul Moustapha te njabootam gépp nekk fi muy ëtti sëñ Modou Moustapha yépp a ngi ci biir njaboot bi xam na loola kuñ wax ak kuñ waxut yëg na ne ñëpp a ngi fi ñi mu seqal sëriñ Mbàkke Madina itam ñi ëpp ñu ngi fi bu ñu limee sëriñ Cheikh rek doy na sëkk kon ñu xam ne ni njabootu sëriñ Modou Moustapha teewee ni la njabootu sëriñ Mbàkke Madina teewee loolee nag mi ngi leen ci sant di leen gërëm di sant njaboot gi nga xam ne nag dañoo wéyee ndigal wéyee loo xam ne ñëpp a xam ne sëriñ Mbàkke Madina moo doon ak bëggam mooy mbooloo mu ànd di jógandoo di toogandoo loola itam wóor nañu ne ni ko mag ñi yore woon bi mu agsee ci seeni loxo dara yàquwu ci kon sëriñ baa ngi leen di sant ci jëfin wi ci la weesu ci lu aju ci kër gi ak yitte ju ne noonee mu koy sante itam ni la koy sante mu jàll ci fédération bi ba ci bitim réew wóor na ko ne lépp ndigal lu ngeen jot lu ne xam na ne la ngeen man ak la ngeen mun def ngeen ko ci loolu nag képp ku ko def te defee ko ci barab bi nga ko war a defee joxal ko ka nga ko war a jox war ngaa sañ a rafet njort ca la nga jëf xam ne ni mu ko nangoo moom mi noonu la ko yàlla nangoo sunu waajur wa sëriñ Mbàkke Madina nangoo ko ni ndax ndigalam képp moo tax ngeen mën a def nii jamono xat na lool ñu bare bari ay wér dalu leen waaye teewut bis bi saa bu dikkee yëg na ne bokki boppam bokki taalibe yi ak ñi ngeen di jëflanteel ci wàllu daayira ñëppay ànd ak yéen àndin woowee nag ñu ngi leen di ñaanal sunu borom mi nga xam ne moo digle àndandoo te ku ko def ku ne def nga ndigalul yàlla def nga ndigalul yonent bi alayhi salaatu wassalaam waaye nag boo dëkkee ci kër gii nag def nga ndigalul sëriñ Mbàkke Madina loo xam ne batale na ko te fasul yéene mu ràpp moo tax lu ci waaye def rek na nga yëg ne fa nga ko yëge na mu ko yëgee ko raw kon mi ngi leen ñaanal ñëpp wér ak gudd fan ak yokk ak jekku ndigal ndax jekku ndigal mooy ndimbalul am murit ci anam gu mu mën a doon kon mi ngi leen koy ñaanal gannaaw bu mu ko ñaanalee boppam ndax xam na ne seen yitte du weesuwut lu ngeen dégg mu santaane ko rek ak waxtu mu mën a doon def ngeen ko muy seen yitte kon mi ngi leen di ñaanal fu fi waay nekk la mu gën a bëgg te yittewoo ko sunu borom defal ko mi ngi leen di seereel itam ne bokkam yi fi ñëw ñëpp xam nañ ne mbégte mii rek lay sant ci ñoom kon mi ngi ñaanal ñëpp di ñaan sunu borom mi nga xam ne moo nu fi dajale ren mu jàppale ñu bañ dajale fi at yu baree bari te mu ànd ak wér te képp koo xam ne indi nga fi jàngoro sunu borom saafara loolu ku fi indi yitte yal na ko sunu borom faj ci barkeb Serigne Touba ci barkeb Serigne Mbàkke Madina mi tax ñu dara wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. comme faay tolloo na tàllal loxo yi. amin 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 yaa rabbal alamin ba tey ci jataay bi it daayira Dakar Serigne Aliou Ndiaye